Yes, yes, hello Sénégal, hello Dakar, hello the worldwide, amis et chers téléspectateurs de la KS TV, la jeunesse autrement. Mesdames, Messieurs, bonsoir et bienvenue sur la KS TV. La KS TV, la télé qui fait la fierté de ses téléspectateurs. La KS TV, la télé qui vous donne ce que vous désirez. Et comme tous les samedis soirs, K Rap, K One Bob, K represent hip hop. Every day is a new face, a new talent, a new vision in a new corner. Tey ñu ngi fii nii si hip hop ñëw fii seet si benn rappeur boo xamante ni tey kenn du leen ko présenté dama koy bàyyi une fois nga gis kanam gi rek da nga xam ne gaañ bi ku mu doon quoi duñ ko présenté kenn fii si Galsen donc damay bàyyi ñëw fekk fu mu toog ñëw wan leen ki may kan. Acca let's go. Voilà, comme ni nga ko gisee tey kii moo nekk suñu invité du jour comme ni ko baaxoo defee du ma ko présenté dama koy bàyyi mu présenté boppam wax yéen ñi nga xamante ne yéen a koy seetaan moom mooy kan man ñu ngi siyaar. hello ziar gaañ jàmm en fait moi c'est PM Mega gars yi PM Mega lañ ma xamee PM Mega sama tour dëkk Géejawaay xam nga di def hip hop rap Galsen di def ay affaires yoo xamante ni gars yi ñu ngi koy like am ñoo xam duñ like quoi. Voilà, donc il se nomme tout simplement PM Mega moo nekk li nga xamante ni moo nekk nom artiste am donc tey ku nekk tey am na li nga xamante ni moo tax nga choisir sa neem dëgg-dëgg nan la PM Mega la wala. non sama neem dëgg Pape Modou la quoi Pape Modou PM Mega Mega c'est quelque chose de grand genre Pape Modou borom mémoire bu rëy bi loolu laa ko mën waxee quoi. donc yow yaa ko tuddee sa bopp wala gars yi ñu. tuddee sama bopp maa choisir loolu noonu ma xam ne lii nii tout boo xamante ni. cool na quoi après ma choisir loolu noonu PM Mega. donc pourquoi ce choix parce que tey peut-être nit ku nekk booy choisir tour dina am leen lu la poussé ba nga choisir tour bi quoi parce que tey man bi may choisir sama tour dama xam ne li may def dafa méngoo na li may ak li sama tour moo tax ma choisir ko donc yow lan moo tax nga choisir neem boobu. oui comme li nga wax rek bu demee bu méngoog sa liggéey genre kon mun nga def loo xamante ni da nga koy créer ak sa tour quoi PM dafa nekk loo xamante ni da nga koy déglu mu mel ni punch quoi après day des si main nit ñi di nga xàmmee après def loo xamante ni tamit kenn tuddul lu mel noonu yaa ngi comprendre jéem a indi sa turu bopp PM Mega moo nekk loolu noonu quoi créer sa yëfu bopp comme man loolu laa ko jàppee. comme ni nga ko gisee Cheikh ami téléspectateurs yu KS TV donc tey PM Mega moo nekk suñu invité bi nga xamante ni moom lañu dalal tey seen émission bii di K Rap donc comme ni nga ko baaxoo defee dañ koy jox suñu mic mu defal ñu avant goût Olof Ndiaye nee na cin bu naree neex baxee xeeñ donc dañ koy jox suñu mic mu mel ñu benn avant goût benn freestyle bu saf PM Mega let's go. yow maa la koy jox ni nga everyday te nii lay demee saa su ne classe ma nii nga saata pay ay rapport daan weenu jekk da ngay bàqute mënoo tuus xool si man maay monopole jësi ko la naax jaru ay cax safara laay tànn weesu na tàkk bi gi dem tubak dekk maa ko teewal defu ma ndel def la métti deewal tàkkal fay ni flash iPhone du man ak yow duñu Ousseynou ak Assane ay projet yu flok yaa directement weesu duñ laar ay rapport stop bu ñu jekkoo duñ mos a baale hey. donc je sais que cool na comme ni nga ko déggee moom moo nekk PM Mega donc freestyle boo ko déggee di nga xam sa waa lu muy def ko mën donc PM Mega lan moo tax nga dugg si game hip hop. oui game hip hop dafa nekk loo xamante ni genre dama ko daan fooy ba ma nekkee boy man ak sama gars yi nii genre may rabantu ay rabu gars yi quoi ay ñoom temps ma xool temps yooyu ñu xewoon ay Canabasse ay Medmetar genre buzz lap léegi may déglu seen sound may gis ñi ngi def affaire nice après ma dem ba def benn sound bu tudd samay niggas remix boo xamante ni benn kaana moo ko defoon ma remix ko foo laa ko defoon sama gàll laa toog def loolu noonu si sama kii ordinateur léegi ba ma defee loolu noonu si la gars yi di gisee ni mi ngi cool quoi mun nga def sa yëfu bopp ma defoon ko foo génnee ko gars yi di like ba gars yi di bëgg après ñu commencé ma forcer duggal si game wooye parce que gars yi koy def dàquñ loxo. au début bi nga ciy dugg kon nañ laa forcer nga dugg ci. forcer la aussi ak sa propre volonté. exactement parce que ba may def son bi foo laa ko jàppale. te ba ko gars yi dégloo ne lii wooye nice même ba sama waa famille ñoo ma doon gën a poussé pour ma gën see jàpp. donc kon soo demee ba am lu mel noonu da ngay sant yàlla quoi loolu moom poussé si game. donc PM Mega moom ban genre façon rap musical lay def parce que tey rap bi yomb na quoi trap music bi acca ñu dem dugg na fii sax dafa nekk loo xam ne dafa yomb quoi gars yi nee nañ PM Mega lu muy rabee dafa yomb est-ce que loolu c'est vrai. loolu la gars yi wax mais ku nekk da ngay def loo sentir. mais c'est que boo da nga xaw a yëmbar tam. non pas loolu sax mais ku nekk da ngay def loo sentir ginnaaw man dama sentir def affaire boo xamante ni lii la yombee après gars yi dañ koy like dañ koy neex a jàpp ginnaaw pour man nekkuma fii di rap loo xamante ni dafay metti su ma defee loolu maa ngi si loo boo xamante ni concurrence bu mag laa fay fekk te gis naa ay gars yoo xamante ni xam ñu ngi def ay affaire yu dóob yu xët
kon mënuma taxaw fii nii naan damay dugg si lool di def ay affaire rappage yooyu. dafal ndànk mais dafal ndànk tey bu ñu nee hip hop dafa nekk loo xam dafa naturel mais tey fekkee da nga bëgg a ñëw sound yëpp nga yombal ko seddal ko est-ce que nekk dana nekk lu cool tamit lu gars yi mën a déglu. non comme ça comprendre lu mu la expliquer. non comprendre na parce que dama seetaan say sound boo xoolee sound yëpp même c'est-à-dire même rythme lay am. isaan comprendre trois musique lay nekk wax benn moo ñaari moo ñetti moo noppi mais bit bi nooy est-ce que loolu tamit parfois duñu soxla nga xaw a xot bit bi tuuti xaw a dool benn lu garaaw loo xamante ne lu cool ba tey lii ku ko dégg na xam ne non sa waay il est crazy. mais comme lu ma wax rap game def loo sentir la. man loolu laa sentir. da ngay def loo sentir mais da ngay def loo xamante ne nit ñi tamit dañ koy bëgg amaa bi dégg loolu. waaw xam nga loolu dëgg la mais genre man lu ma njëkk a sentir laa njëkk a def ba pare xam man du ma topp bànneexu nit bu dugg si loo xamante ni waru moo ko def comme yow nga wax ni man da nga bëgg lu xaar rek dama ko war a def non man damay def loo xam moo nekk si man de bu jotee wax ma du ma ko def si rap game mais bu jotee dama koy def wan gars yi dàquñ ma ko. mais est-ce que yow mën nga tegu si beat classique musique. def naa ko mel. am na su ma joxee sama mic bi di nga ma rabal beneen lu trap musique. aco let's go dañuy def confirmation lay doon rek nee na bu ñu ko joxee mic bi dina def leneen lu xam ne lu trap musique dañ ko jox suñu mic mu defal ñu classique musique bum bum cash rab bu dëgër këng bi let's go. yow Tupac Beck am fucking swag yàgg yee conseil ñu yuuxu wu waawee sa rappeur bi nga gëmoon sama catu we Machiavelli doon tëgg foog Wu-Tang Clan dama xiif MC maa yërëm samay fucking ennemi swag def yëfu tëgg si game bi tupitu m bu demoon dañ koy jëli ji game bi amul rappeur dëgg yàq de góor jigéen man rek maa fi ne di def ni ñu si des dañuy duul jarul sikki di sàkk maa ki ñëw fëgg sa wóor bis ñëw la dàkk nday rap te soxlul tux ay bon mënuloo ma dara da nga nooy ni pataas PM xamul dara dafay mel yaa ngi yëngal aras lu si bii jarul laajte boo koy sotti di xam musique bii maa ko togg boo koy sotti di xam. yes il se nomme tout simplement PM Mega donc j'espère que déglu ngeen affaire muy cool mu ngi nice mais PM Mega rab bi yomb na trop de. pour man mais dafa yomb quoi c'est que dafa yolom noonu bëgg bu xaw a dëgër tuuti nga xaw a dëgër quoi. mun na nekk loolu après mun na dem. donc PM Mega depuis quand yaa ngi si game hip hop bi. waaw man booy xool 2016 laa njëkk a def sound mooy lu ma la doon tegaloon naan la samay niggas mais foo laa ko jàppe woon après ñuy dem di dem ba 2019. laa njëkk a génne son boo xam dafa officiel mu tudd top modèle di wax affaire top modèle ay yëre yu seer ay sa life quoi après boo xamante ni booy bu dëkk feene wala booy bu dëkk foo xamante ni view am naasul dina mun am benn affaire boo xam bu gisee si PM Mega dina mun def lu mel noonu ak gangam ànd ak gangam ku nekk cotiser dem fenn def benn affaire boo xamante ni genre waa day nice quoi. c'est-à-dire loolu ngay dund quoi. loolu laay dund après pour man nag beneen booy. wax buloo meen dem fii dugg na fii non loolu ngay dund waxal rek. ba tey mun na nekk mais genre comme comme fan laa lay waxee mooy genre ba tey loolu mun na nekk mais comme yow comme benn booy boo xamante ni mi ngi dund lu tar pour man war na mun dund. lu nice quoi waaw pour man si samay clip loolu laay booy ñu am envie rêver quoi c'est ça quoi loolu laay wane samay clip parce que te mun na nekk parce que bu ñu demee ba xam nga ay booy yoo xamante ni ay booy yu ndaw xam nga di def affaire yoo xamante ni ay grand sax defaguñ ko ça veut dire que loolu noonu rêve boobu noonu ay booy mun nañ ko def pour man loolu la quoi. donc tey PM Mega fan la pare pour yóbbu c'est-à-dire li nga xamante ni moo nekk hip hop Galsen parce que tey gis nañ ci jeune talent yi ñoo képp game bi gudduñ toll nii ñu ngi def lu nice si game bi donc tey PM Mega fan la fas yéenee teg tànkam ba war a marqué empreinte am ba tey ku gis game bi rek xam ne non game bi li mu def ko mën. man genre lu may def ni pour dire vrai pare guma pour wane lu nekk si man carrément. commencement rek laay def lancement lañ nekk di def parce que man genre defaguma dara si game bu neexee gars yi am na ñoo xam ñi ngi wax lool da ngay dugg samay vidéo gis ku nekk di wax lu ko neex exemple pareeguma sax pour teg loo xamante ni moo nekk si man carrément après nag bu ñu demee ba loolu noonu ñëw si lañ xam PM Mega fan la bëgg a yóbbu game te incha allah day am game bi naa ko jëlee A yóbbu ko Z incha allah loolu. comme ni nga ko gisee amee chers téléspectateurs yu KS TV donc tey PM Mega lañ dalaloon seen émission bii di Kaay Rap kaay wane sa bopp kaay représente hip hop ñu lay demee chaque jour dañuy dem génnee ñi nga xamante ne ñoo nekk si suuf underground yi sama la ñoo génnee leen ñu wane li nga xamante ni moom lañ nekk di def ñu wane li nga xamante ni moom lañ nekk di représente parce que tey nekk si game bi c'est pas facile c'est pas donné à n'importe qui donc boo nekkee si game bi ba tey am ñi nga xamante ni ñoo lay suivre mën naa ne donc da nga war a gën a mën a góorgóorlu da nga war a gën a mën a teg sa tànk pour manquer sa empreinte donc ñu ngi suñu jeexintal émission donc dañ koy bàyyi mu joxe mot de la fin am pare ñu tàggatoo joxal ko suñu microphone mu defal ñu beneen freestyle bi gën a cool PM Mega la mooy mot de la fin. waaw di nuyu sama gars yëpp xam nga di nuyu ñu siy jàpp ak ñoo xamante ni ñu ngi def ay affaire pour man ku si mel ni IS 814
genre damay defal ay affaire yoo xamante ni lu bëri duñ ma ko defal parce que ku ko xool xam ne xam na musique xam na rap ginnaaw kon bu demee ba lay teg si code ne la defal lii ak lii wala di la jox ay conseils yoo xamante ni yow da nga koy gis suba genre kon pour man ku mel noonu dafa jafe quoi. gars boobu dañ koy respecté parce que gars bu cool la 814 bis donc gars bu cool la ñu ngi lay shout out. loolu la demee quoi après ak yeneen gars yi sama gars yoo xamante ni man ay boy yu ndaw rek laay àndal gis nga leen ñoo ngi nii genre samay clip waaw waa tim bi samay clip ñun ñoo koy def amul kenn koo xamante ni jugee na si àll ba ñëw def si loo xamante ni mooy lool ñun suñ biir ñooy def lépp di leen shout out di leen béggee lu bëree bëri parce que sans ñoom man mun naa ni PM Méga du dara quoi kon man ak ñoom munul jeex quoi ba ilaa yow ma diin voilà donc PM Méga moom la ñu amoon tey seen émission Kaay Rap comme chaque jour chaque samedi soir dañuy dem seeti benn gaan mu raconte ñu view am wax ñu li nga xamante ne moo nekk si moom mais PM Méga balaa ñoo tàggatoo ak moom dañu ko joxaat suñu microphone mu defal ñu beneen freestyle bu gën a cool bu gën a dope bu gën a nice PM Méga let's go. ñun nii lañ mel namuñu dara top model namuñu dara top model boy bu bel si biir piscine I'm fucking clean Tupac yang boy di musin Tupac back fucking swag yàgga yee conseil ñu yuuxu wu waa we rapport bi nga gëmoon sama catu we Machiavelli doon tëg fuck Wu-Tang Clan. Yes, it was Kaay Rap fii si KS TV donc j'espère que cool na nice nga j'espère que xam ngeen gaan bi nga xamante ne moom la ñu invité woon tey PM Méga mu nekk boy bu cool nekk di représenter Guédiawaye donc ni lay demee chaque jour dañuy ñëw si kaw na yi génne ñi nga xamante ne ñoo nekk si biir Kaay Rap with DJ Sa dinañ jox di dajo beneen yoon let's go.